ñu dem ci ba léegi ci alquran al karim mbokk yi ca surat al maarij muy numéro 70 nga ubbi suratul maarij mooy saala saailun bi azabin waaqi demal nga xool lu muy firi alquran laay jàng kàddu yàlla la du sama kàddu du kàddu keneen mais kàddu borom bi la subhanahu wa taala kon demal nga xool nga ubbi ko xool traduction bi wala nga yóbbu ñu firil la nga tàmmale ko ca aaya subhanallah tàmmali ko ca aaya mooy bu la neexee aaya 10 wala yasalu xamimun xamima nga dem ba incha allah taala verset 18 aaya 10 ba 18 suratul maarij muy numéro 70 yàlla di wax yowmal qiyaama nu muy demee lu fay xew yàlla nee na képp koo xamante ni jaamuloo yàlla nekk ci bokkaaleeg bidaa wéetaluloo borom bi subhanahu wa taala toppaloo sunna yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dee fekk la ci yowmal qiyaama nga yaakaar ne am na ku la fay interveniral yàlla nee na nax nga sa bopp ndax bés pénc loi ya fa nekk bokkul ak suñu loi yi nga xamante ni moo nekk ci kaw suuf ñi mooy loi yoo xam ne kii bu ñëwee tegaat beneen loi kii mais kàddu yàlla moom du soppeeku yàlla nee na ubbil nga xool suratul maarij muy saar numéro 70 nga tàmbale ko ca verset 10 ba sa verset mooy 18 damay jàng yow nga xoolal sa bopp lu muy firi yàlla nee na ba'da a'uuzu billahi min ashaytan rajim mu ngi nii wala yasalu xamimun xamima yubassarunahum yàlla nee na yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani subhanallah subhanallah yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa aw'a subhanallah yàlla na yàlla musal ñu ci mbugalu bàmmeel ak mbugalu bés pénc yàlla nee na bés boobu nit ki nga xamante ni mooy nekkoon ci lu ko neex jaamul yàlla ba dee fekk ko ci nee na kooku noonu bu ñëwee mooy bandi boobu nga xamante ni fàttoon na yàlla nekkoon ci ay caaxaan daa di juuyoo woon ak jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki day ñëw day mbébét sax bu gisee mbugal bi naan yàlla jëlal sama doom nga sànni ko safara man nga may ma rëcc yàlla ne ko déedéet mu ne jëlal sama soxna jëlal sama mbokk waaye jëlal sax mooy sama famille bu dee dafa sant benn sant yàlla jëlal képp ko sant boobu wala famille yooyu yëpp nga sànni leen safara man ma mucc yàlla ne déedéet danaan yàlla jëlal adduna bi yëpp nga dugal leen safara man nga may mucc yàlla ne déedéet yàlla du tooñ yàlla ne lu lay xaar mooy safara boobu ñuy woowee laza allahu akbar kalla innaha laza nazaatan li shawa day arraché day subhanallah gis nga booy xolli mu mel ni nga jël banaan di ko xolli safara soos day xolli sa der la ilaha illallah yàlla nañ ci yàlla musal waaye kan man adbara wa tawalla wa jamaa fa awa koo xam dafa wuute woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci ay bidaa nekkoon ci ay bokkaale nekkoon ci ay bàkkaar ba ñu tuub waaye bés penc ci mbokk yi yàlla moom moo fay dogal waaye du kenn du lenn jaamu yàlla rek a wóor te kenn xamul kañ ngay wuy borom bi subhanahu wa taala te dee du tàggoo mbokk yi xam nañ ñaata at la ñu am nit ki bu juddoo bu amee 20 ans ñu ne nit ki am na 20 ans en fait à vrai dire mooy nit ki 20 ans wàññeeku na ci atam subhanallah yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet yërëm ñu may ñu leeru bàmmeel déggloo ñu diine waaye teg ñu ci yoonu aljanna mooy yoonu alquran ak sunna yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dégg na sahabatul kiram radiallahu anhum yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu